nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji dañ koy tàmbale ak Walfadjri quotidien ma ngoog Walf quotidien xëy duñu dégtal wàllu politique am taxaw seetlu ci parti Pastef yéen cabinet tey lenn rek moo nar a sonnal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mooy seen militant ndax bari na dogal yi ñu jël ñoom Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko saay su ne militant yi fippu di nga xam le ne du fi amee yéen cabinet tey Pastef ak ay militant ñoo nar a gàllankoor ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko premier ministre ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yéen cabinet la koy firndeel Fadilou Keita jot na daanaka ñaawlu doxalin gi xam le ne àndul benn yoon ci yenn tànneef yi ba tax na tamit ne àndul ci projet Pastef ñu jël ko ñu war koo jël tënk ko rek ci Ousmane Sonko loole la Fadilou Keita ne daanaka àndu ci benn yoon Ibrahima Bakhoum analyste politique journaliste am ci taxaw seetlu jàpp ne réew waru ko gouverner ci kii def maa neex ak neexuma ak bu doonu toon diw ak leneen ak leneen yéen kaa bi di Walf Quotidien tey Pastef a ngi dundu jafe-jafe leneen lu yéen kaa bi di Walf Quotidien fësal bokk na ci mbirum base militaire française yi Ousmane Sonko jot na tontu Emmanuel Macron Sonko yemu ca xam le ne France bu doonu toon der bu ñuul bu doonu toon waa Afrique France dootul tudd France Allemagne la nar di tudd mu ngi ci yéen kaa bi di Walf Quotidien l'évidence yéen kaay l'évidence moo ñu ko dégtal ci xëtam bu njëkk xëy fësal nataalu njiitu réewum France Emmanuel Macron ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko gannaaw bu Emmanuel Macron xamle yàggut ne fépp foo xamante ne français yi jóge nañ fa ak seen base militaire dañ ko waxtaane ba juboo ak réew ya fa ne loole nag la Ousmane Sonko ne dara amu ca daal dina ko weddi ba mu set wecc moo ñu ko xamle moom premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko xamle ne Sénégal mosta négocier mosta waxtaan ak France Sénégal a jël dogal fas yéene fee jële base militaire française yi mu ngi ci yéene kaabi di l'évidence ne njàmbe naa sax ñoom ñu ngi sàkku ci doomu Afrique ñu fexe daal ba itamit gën a jëmmal seen bopp ndax gis nañ ne der bu ñuul rawatina africain dañ ko joxutoon cër ba tax na cër boobu nag jot nañu jël ko mu ngi ci yéene kaabi di l'évidence ci xëtam bu njëkk yor bi mu ngi ñu dektal ba tey fermeture tëjum base militaire française yooyu lee ci Afrique bari na ci Afrique yoo xamante ne jóge nañ fa te itam ñu ngi koy lam-lame fii ci réewum Sénégal Emmanuel Macron mi xamle ne tey daanaka loolee bu amee waxtaan la ba juboo ci diggante réew yi nga xamante ne fa la base militaire française ya ne ba tax na Ousmane Sonko yi tamit indi na ci ay tontu weddi ba set wecc yooyu le kaddu jàpp ne bu doonu toon ay soldats yu Afrique daanaka tey ji France day nax saay kenn dootu ko déggati ndax France ci boppam amutoon doole gaak taxawaay ga der bu ñuul moo mujjee soowee France bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko premier ministre moo ni waxee. las yéen kaay. las ne ña ngay waxante njiitu réewum France wax na li tax base militaire ya ñu amee ci réew yu bari ñu fay tàmbalee jóge Ousmane Sonko jàpp ne jóge googee amul lenn loo xamante moo ci lalu ci wàllu waxtaan rawatina fii ci Sénégal diisoo doxul ci diggante nguurug France ak réewum Sénégal Ousmane Sonko ay kàddoom ci biir yéen kaay bi. le quotidien yéen kaay. le quotidien fa la desandi bokk na ci njiitu réewum France mi xam le ne daanaka dañoo ànd ak yar jëm ci itamit diisoo waxtaan ba itamit base militaire yi ne woon ci réew yu bari ci Afrique ñu mun faa jóge waaye nag africain yi ñoom dañoo fàtte delloo leen njukkal maanaam ne leen merci waaye nee nañu garaawul moom Emmanuel Macron moo ni waxee Ousmane Sonko nag xam le ne amul benn discussion amul benn waxtaan ak négociation goo xamante ne am na ci li ni mel bu doonutoon ay soldaaru Afrique daanaka tey jii kenn mënutoon a wax France ndax ci jamono ji wala boog ci jamono joojule France dooleem neewoon na lool tey Allemagne dañ ñu bëgg di wax waaye nag France dañ koy fàtte mu ngi ci yéen kaay bi di le quotidien. turbine yéen kaay. turbine xëy di ñu dégtal ay kaddu Fadilou Keita mer na lool ñaaw lu tànneef gi nga xamante ne moom la nguur gi def yàggut jot naa fippu yéen kaay bi ne bari na ñuy fippu ci jamono ji ci waa Pastef Fadilou Keita moo ne seen ginnaaw yéen kaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk gannaaw bu premier ministre Ousmane Sonko sako dal ñëpp itamit ànd ak tey ci doxalinu nguur gi waaye nag terewul Fadilou Keita mu ngi fipp ba léegi yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk dem na sax ba xam le ne projet Pastef waruñu ko tënk rek ci Ousmane Sonko mu ngi ci yéen kaa bi di turbine ci xëtam bu njëkk. 24 heures yéen kaay 24 heures xëy duñu dégtal ñi amal taxaw seetlu ci réew mi nu muy doxee ne am na lu jàmp ci jamono ji urgence sociétale
moo jàmp waaye nag du xiiroog ngaayoo ci diggante Pastef ak ñeneen ba tax nañu bari ci askan wi jàpp ne tey guerre gi warta yem ci patriote rek waaye nag nañu jublu ci soxlay askan wi ci jafe-jafe dundu geek yeneen ak yeneen moo gën a jàmp nguuruk Bassirou Diomaye Faye war cee addu ci bàyyi coowal militant. Sud Quotidien dogalu atte ba mujjee na rot démb ca tribunal bu Saint-Louis jëm ci juróom-ñetti fukki garde corps yu sàmm sa kaddu google coalition ak fitna ya fa amoon ci élection tànneefu député yi yéen cabinet nag daan ba diis na lool ci seen ndodd am na ci ñoo xamante ne daañ leen ñetti weeru kaso ña ca des ñaari weeru kaso ña ca des ñetti weeru kaso yéen cabinet tribunal ba nag daanaka diisaayu daan googe doon na lu jur ñegg-ñegg xol ci seen avocat di maître El Hadji Diouf mi xam le ne dogal gi awul ci yoon ba tax na dina amal appel ñu fàttali ne juróom-ñetti fukki garde corps yooyu le am na ci juróom benn fukk yoo xamante ne jot nañ leen a bàyyi ñu ñibbi seen kër mu ngi ci yéen kaa bi di Sud Quotidien. Source A xëy waxtaan ak maître Moussa Diop avocat bi dikkaat na ci li sowe Barthélémy Diaz ba mu doon maire de Dakar moom maître Moussa Diop ne te moo ne de amoon na plainte gu mu waroon a teg ci ndoddu Barthélémy Diaz waaye nag Ousmane Sonko moo ci jàppoon ba mu mujjee deltu ginnaaw maître Moussa Diop yemu ca dellusiwaat na amal taxaw seetlu ci li nga xamante ne mooy réew mi ci jamono ji jàpp ne premier ministre waratoon sax addu ci coowal Pastef ndax na tey am na lu ko ñor lépp a jàmp te ba fii réew mi doxagul dikkaat na nag amal taxaw seetlu ci nguur gi jàpp ne régime bi fi ne di nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoo gën a autoritaire ne nguurug Macky Sall di ngeen fi gis lu kenn mosta gis maître Moussa Diop moo ni waxee ne réew mi dañ ko bëgg a pacifier te warta demee noonu mu ngi ci yéen kaab yi di Source A yéen kaa bi di Libération El Hadji Mouhamadou bi tey xëye lu yéeme musiba la gu am ca Goudiri yéen kaa bi ne ab xale gu am lu tolloo ko ñetti at moom lañ fa xoj ba mu faatu ka def loole di bàyyi jiitleem bokk na ci teg nañ ko loxo dëggal na ne moo faat xale ba noppi dugal ko ci ab foosu école foofee ca Kousaan ca Goudiri bàyyi jiitle ba la mu xamle ci kanamu takk der yi ne fayu lay bëggoon a def ci soxnaam gannaaw bi nga xamante ne tàkk na ko ba noppi ndekete soxna sa wannoon na lor te waxu ko jëkkër ja loolee nag mujjee jur musiba ca Goudiri mu ngi ci yéen a bi di Libération El Hadji Mouhamadou bi tey ñu delloo la turam muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kartan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di wéyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyikoo moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kartan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man